jamono yële passé dama jógee entraînement rek dajeeg benn waay boo xam ne man xaw ma sa fa la dëkk. mais dama ko fekk sama saal mu toog. mu nuyonte ak moom xam naa moom mi dëkk xamu fu mu dëkk. côté Kër Massar yooyu la ma woon. mais waa ji lu ma génneel ci ay diplôme ci wàllu bâtiment. tegal la ko tegal ma ko man dama yaakaar ma ne kii xanaa daf ma indil projet wala lan. waaw yaa ngi dégg bu mu paree ba lem bu expliqué ma lépp ak lu mu jàng diplôme yi mu am yëpp. mais dafa xamal ñetti fan mu ne ma ñam duggul ci gémmiñam. allahu akbar ak njabootam. wallaahi mu tombé ma yor 20 000 francs. ma yëkkati ko ma ne ko yow tout di xeeb naa ko ndax parce que man niveau bu ma indil daf ma dépassé. ma yëkkati 20 000 yi joxoo ko. mais moom kontaante bu mu kontaante te man xeeb gi ma ko xeeb. ah waaw loolu dafa dem. weer ak lu ci topp. fi ma dëkk du ma ko génn bu weesoo entraînement. parce que man du ma dem fenn. kon xam mais gis nga dafa am lu may wax. gor boo ko bëggee toroxal dëgg. xiifal ko maral ko. rafleel ko. te ñun dañoo ndaw. ndax parce que bu ñu gaañoo rek boo déggee ne kii am na tolof rek dañuy ñëw jàppalante. fragile. dañuy ñëw jàppalante ndax parce que am nañu xolu jàppalante. bu nit nekkee jafe-jafe nga yërëm ko rek. dañuy ñëw jàppalante. te ñun instant bi ñu nekk dañoo war a jëlale loolu ñu teel a jàppalante. parce que ñun ñooy njaboot te ñun bariwuñ. ndax dama wax benn affaire ma ne ko demal Amérique. ñaata continent ñoo fa am. bari na lool 52 te benn bu ci nekk moo ëpp Sénégal. waaw te ñun dignité bu ñuy imposer ñoom. ñun dignité boobu la ñuy imposer ñun ñi fay dem xam nañ ko. ñun néewuñu foofu de. ñun ay jàmbaar lañ foofu te nit ñi dañoo bëgg. léegi la moo tax ñun benn continent bii ñu am. dañuy dégg ay centenaire de millions. ay milliardaires. ay nit ñu am dignité ay nit ñoo xamante ne oto bu waaye jënd ci àdduna ñu war ko. te ñun suñu réew mii ñu am lépp. am suuf am pétrole. am lu baax lu gor di am yëpp yàlla may nañu. ñun yàlla xeebuñu. wallaahi yàlla may nañu xel. man bu ma ko mayal sama papa ji may na ko. ba pare may ñu ay kili. jàppalante buntu yi tijjeegul ndax da ngay xool dama ko wax benn waay ma ne ko tubaab mooy jóge fële indi entreprise am fii. gis Sitteu ne ko dinaa wutal nit ñi lay liggéey. koo ci war a fay ñaari junni 1500 nga koy fay wala 2500. léegi tubaab boobu bu doon entreprise bi fële la ko yóbbu. day fay emploi doomu dëkk boobu xaalis bu baax. imaginer ku xëy nga def 8 heures de temps wàccaale benn 60 000 wala 80 000 kooku da ngay kontaan sa kër day neex. dégg nga léegi la moo tax mënuñu jàppale ñi am xel yi.